mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yal nan yendoo jàmm yeewoo jàmm dégg jàmm ci barke Cheikh Baba ya rabbi ñi ngi nuyu sunu baay Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fante di ko ñaanal yàlla wér naal bi mu naal yal na yàlla mottali naal boobu yépp mu daj ci mboolem dindi Afrique yépp ba xuus ba law ba dugg ci biir àdduna bi mbokk yi dañuy wax ne nit ñu ñuul ñi demuñ fenn ndax jéemun dara noo gën a dellu ginnaaw loolu njumte la. nit ñu ñuul ñi ñoo njëkk am xay-xay maanaam li ñuy wax civilisation ñoo njëkk a yokk ci àdduna ci wàllu dundin ci wàllu dëkkuwaay ci lépp société ci wàllu xam-xam science beeg lépp fi la bàyyeekoo loolu leer na nit ñu weex ñu jógee fa la ñëw jël xam-xam boobu noonu le ak ni doon dundee ñu yóbbu ko seen dëkk yi di ko dundee ba tax ñoom ñu agsi fi ñu agsi tey ñu noot nu ci wàllu njaayam jaam ñi ak jënd jaam ñi ñu xeex ba loolu dëñ ñu indi beneen nooteel mooy indi seen mbind ak seen làkk ak seen diine jox nu ko jël sunuy doom jàngal leen seen mbind seen làkk jox leen seen diine ba noppi indi leen ñu nekk ay jaraaf fii ci sunu réew mi maanaam ñu doon seen ay gouverneur kon sunu njiitu réew yi ñi ci ëpp gouverneur tubaab yi leen loolu moo tax ba léegi mënunoo dem Baye Seydou nag li ko tax a jóg mooy fexe ba nun tamit nu dellu fa nu nekkoon kon nekkul danoo dellu ginnaaw waaye danoo delloo ginnaaw kon nu dellu fa nu nekkoon ba dem sax fu raw foofu noonu la kon yàlla mën na loolu yàlla ko yàlla def loolu ak ni muy amee mooy nun ñëpp ñoo ciy dugal sunu loxo bu nu wax ne mbiri diw sàngam la déedéet sunu mbir la ñun ñëpp parce que loolu moo ñu mën a dimbale ñun tam ñu jël suñu mbind mi di gàgganti def ci sunuy xam-xam xoolaat suñu wàllu doxalin suñu wàllu dund ak suñu wàllu dundin nu jaay leen suñu xam-xam ci suñu mbind comme ñoom nit nu jaayee seen xam-xam ci seen mbind kon loolu rek moo ñu mën a dimbale kon na ci ku nekk dugal loxoom kon loolu mooy naal bi yàlla yàlla mottali naal boobu insha allah ñi ngi nuyu soxnaam di ko ñaanal yàlla ak mboolem njabootam ak mboolem toppam képp di nuyu mbokki internet yi fu ci waay mën a nekk rek ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay tey ñaan yàlla jàppale yàlla yokk ci lu feeñ ak ci lu nëbb ñu ngi dellusiwaat ci suñu ñeenteelu jotaay ci lawal askan muy téere bii tax askan wi jëm ci kanam danañ ci def ay jàngat waaye balañ cee def ay jàngat dañuy bàyyi Siré ba tey rek moom lañ àndal mu nuyoo bu ko defee bu nuyoo danañ ñëwaat ci biir téere bi daal di ci def ay jàngat kon Baye Siré bismillah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp Dunduk Ceddo chaîne bi di Dunduk Ceddo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi suñu njiit di Baye Seydou ko ñaanal jàmm moom njabootam di ko ñaanal mbokk yi ñu déglu lépp yal na yàlla may ñëpp jàmm yàlla aar ñëpp yàlla barkeel ñëpp jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah kon ñu ngi am mbégte ak cawarte ci toog fii di wax ak yéen ci wàllu li nga xamante ne moom mooy suñu mbind mi di gàgganti alhamdulilah te tey ñu tànn ci maanaam téere bi nga xam ne moom la ñuy wax lawal askan wi di ci jukki am xët ngir waxtaanee ko jëm ko faram-fàcce alhamdulilah jërëjëf Baye Siré ñu ngi lay delloo nuyoon tamit di la ñaanal yàlla gudd fan di la ñaanal yàlla wér yàlla kàttanal bu baax a baax a baax a baax
bii passé Baye Siré ñi ngi doon wax ne nit moom xam-xam mooy dundam waaw nun suñu réew yi dañoo gis ne bari na xumbaay lool te it bari na ay jataay lool maanaam sunu temps liñ koy def ci jotaay yi moo gën a bari comme nag nit xam-xam mooy dundam kon nit ki bu bëggee am xam-xam boobule nga xam ni moom moo koy may mu dund ba àgg fa gën a kawee fam njortu nag ban melokaan la war a yore ngir mën a jot xam-xam boobale ak it jëf metti na maanaam bu ko yoree naka la mën a defit ngir jëfee ko ndax nit mën naa xam waaye jëfee beneen mbir la kon xam ak jëfee kon bu xamee ba pare naka la mën a def ngir jëfee ko kon loolu moom mooy laaj bi nga xam ne moom la lay jébbal kon nu bàyyi la nga tontu ci laaj boobu Baye Siré bismillah. waaw alhamdulilah ñu jéem a tontu ci maanaam laaj bi nga xamante ne sëñ Souleymane laaj na ko ndax nit maanaam ñaari mbir la dafa am lu ñu mën a laal ak loo xam ne mënuñ ko laal waaw muy jëmm ji ak xel mi jëmm ji li muy dundee mooy li nga xamante ni moom mooy diggante gàncax ak bàyyi mayeeg yu dem noonu loolu la jëmmum ji di dundee xel mi tamit dafa am lu muy dundee xel mi loolu muy dundee mooy xalaat nag mooy maanaam xam dara di ko jéem a settantal maanaam gis lu taxaw ngay jéem a xalaat lii naka la fi taxawee bu fi taxawul woon lan mooy am ana lan moo tax mu taxaw fii loolu moom mooy xalaat lépp loo gis rek jéem a seet xam cosaanam jéem a xam itam li nga xam ne moom mooy li muy jariñ loolu moom mooy xalaat daanaka su ko defee kon xel loolu lay dundee xel dafa war di am ay information maanaam information bi mooy li mu gis li mu janoo lii mooy lan lu tax mu nekk fi bu fi nekkul woon lan mooy am lu tax mu nekkee fi nii mu fi nekkee loolu mooy li nga xam ne moom la mooy fas bi xel di war ngir mun a tim ci kanam kon nit ñami wetaay daf koy jëriñ ñami coono itam daf koy jëriñ ndax ñami coono moom mooy tàggat jëmmam ji waaye ñami wetaay mooy li nga xam ne mooy tàggat xel ndax nit bu wéetee ci lay gën a mën a xalaat nit bu bëggee jëm ci kanam ci wàllu xalaat faw muy wéet bu bëggee tamit jëmmam di am wér faw muy yëngatu faw muy liggéey faw muy ñeme coono muy sonal jëmmam ji kon lii mooy li nga xamante ni bii dinañ ko ci wax mooy doomu adama maanaam nit dafa am soxla ci wéet ndax xelam wéetaay mu koy dundal li nga maanaam information yi ma la wax sànq li ngay gis li ngay janoon mooy sa information yi ngay jot léegi nag yow information yooyu daf lay woo ci xalaat daf lay woo maanaam maa ngi nii man maay kan lu tax ma nekk fi nga janoo kooku mu lay wax loolu man nii may kii may kan lu tax ma nekk fi nan laa waroon taxawee su ma fi nekkul woon lan mooy am kooku noonu loolu lay wax ak yow ngay seet yow lan moo fi doon war a nekk bu fi nekkul woon ak moom mii kan la ak lu tax mu taxaw fii loolu moo tax suñu borom suñu sàng borom xam-xam bu mag wax ne àdduna bi li la wër yépp ay laaj la yoo xamante ne dañ cee war a tontu kon tontu yooyu ngay tontu ci laaj yooyu moom mooy màggal sa xel loolu moo lay yaatal loolu moo lay màggal ndax li ma ko waxee woon sànq nit kuy def exercice physique ak ku dul def exercice physique boo leen gisee da nga leen di xàmmee ndax kële mooy gën a musclé parce que muscle loolu lay dundee xel muy xalaatam ak xel mu xalaatul boo leen méngalee di nga gis ni da ngay ràññee automatiquement ban xel mooy xalaat ak ban xel moo dul xalaat su ko defee kon wax dëgg yàlla comme nag xalaat mooy jëmale nit kanam te xalaat ñu koy amee ci wéetaay kon wéetaay wax dëgg yàlla
lu baax la ci nit, lu am njëriñ la ci moom, lu koy dimbali la. coono bi tamit muy yëngatu ngir maanaam jox jëmmam li mu war a am ci wér, loolu tamit lu ko war la. moo tax kon day war di xalaat ba pare di liggéey. lii mooy li nga xam ne moom la war a taxawee ngir mën a jëm ci kanam. Baye Siré jërëjëf macha allah kàddu gi leer na te ni nga ko faram-fàccee dafa am solo lool, nekk lu nu mën a jëfee. wax ji bu doon ne garab la ñu ne meññeent ya neex na lool te reen it sori na ci biir suuf lool ba mën a jot na ndox mi. kon wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan rek ñun ñuy dégg yal na nu yàlla def nu mën koo déggee xel, mën koo nangu ci sunuy xol, ba noppi mën koo jëfee ci sunuy cër. yàlla mën na loolu, yal na nu yàlla defal loolu. wéetaay moom comme ni nga ko waxee rek, nit ki moom bu bëggee am xam-xam foog muy nangoo wéet te it mu nangoo jëfe it donte jëf bëri na coono, waaye foog mu nangu coono boobale. kon wax jooju wax ju leer naññi la, yal na nu yàlla sàmm. xanaa laaj bi ñu lay laaj rek te mooy xam-xam bi est-ce que da ko war a toog di ko wax rek, ndax nun li ñuy wax a gën a bari. jëf ji ndax jëf ji mu war a yéexee la ginnaaw bi mu ko xamee, dafa war a yéexee jëf ji walla waru ko yéexee. kon loolu it ba tey mooy beneen laaj bi nga xamante ni moom lañ lay jébbal, bu ko defee nga tàggoowaale ak mbokk yi nu joxante après dig daje macha allah ba beneen yoon. kon Baye Siré bismillah. waaw alhamdulilah, kon ñu fas yéene tontu ci laaj bi muy laaj bu mujj di ñu sëñ Souleymane laaj mu jëm ci wàllu maanaam nit ndax bu amee xam-xam daf ko war a jëfee walla dafa war a toog rek di wax xam-xam bi. mu ne tamit ndax daf ko war a jëfee ci waxtu wi mu ko war a jëfee walla déet. ala kulli xaal nit ki moom bu fekkee ne yàlla defal na la nga am xam-xam, xam moom bu àndut ak jëfee daanaka du jur dara. xam bu àndut ak jëfee du jur dara te jëfi tamit buñ ko deful ci waxtoom maanaam mën na bañ a am, mën nañ cee bañ a am jeexital bi ci doon xaar. maanaam ku am góom nga war ko faj ci teel, nga bàyyi góom bi ba mu infecté nga koy jéem a faj, boobu day gën a métti. bu doon ba mu gaañoo ci saa si lañ ko faj, métti bi du toll noonu, dina wér ci waxtu yi nga xam ne moom la war a wér. waaye bu fekkee nañ ko bàyyi muy infecté di infecté ba maanaam laal sax yax yeeg yooyu, loolu dafay nekk loo xam ne dafay compliqué. loolu misaal la rek ci li nga xamante ni moom la nit ki war a def li mu war a def ca waxtu mu ko war a defee. lii di xam-xam nag comme ni ma ko waxee, bu fekkente ne jëfewuñu ko mën naa bañ a am benn njëriñ. loolu dafay mel ni mbaam mu sofi téere di dem ko mbaam moomu ay téere la sa foye xamu ca dara benn la. nit bu fekkee ne kii dañ ne kii ku mën a football la, walla ku mën a daw la te du daw mukk, kooku man nga mu ne dinañ koy sélectionné. kon nit ki ci jëfam ni ay nit dinañ bokk benn xam-xam, waaye farlu bi ci kenn ki am bu ci fekkul keneen ki, ñoom ñaar seen efficacité maanaam ñoom ñaar seen njëriñ dana wute. loolu mën naa wute ndax mbir xam-xam boo ko jëfewul moom chaque jour rek mu lay won gannaaw. boo koy jëfe nag bis bu nekk moom mi ngi yokku. waaw ki mécanicien bi liggéey mécanicien bu fekkee ne bis bu nekk ñu indil ko welo bu bees boo xam ne mosu koo gis mu defar ko, ñu xëy suba di ko indil beneen, kooku xelam a ngi yokku. waaye ki nga xam ne kii moom nanguwul saa yu ñu ko indilee
kii bu bees mu ne bii mënuma ko suñ ko indilee mu ne bii mënuma ko kooku dana dem ba boobu mënoon sax dootu ko mënati waaw ndax xel mi day dellu gannaaw léegi kon wax dëgg yàlla xam-xam boo ko amee da nga ko war a jëfee xam-xam warul yem ci wax rek wala ñu toog rek di ko wax waaye dañ ko war a jëfee waaw lépp jëfe xam-xam nag dafa bëri ay maanaa nit mën na fekk ne li mu xam wax la koy defe maanaam wax la ci mën am na xam-xam yoo xam ne da nga koy wax parce que nit ki comme xam-xam yoo xam ne hikma la maanaam sagesse la da nga koy wax nit ki xam ko dund ko ci biir dundam maanaam boole ko ci ay jëfam mooy li ñuy wax naan li xam yàlla di jëriñ li xam li am diine di jëriñ yu demee noonu yooyu yëpp dafa am ay xam-xam la yoo xam ne maanaam da nga koy jëfe ba pare di ko wax kon ñaar yëpp day ànd nit mën naa toog di wax am njëriñ bu rëy booleeg moom ni muy jëf kon xam-xam kon niñ koy waxee noonu lañ ko war di jëfee niñ koy jëfee noonu lañ ko war di waxee maanaam booy jëf boo amee xam-xam danga ko war di jëfee soo koy jëfee war ngaa tasaare ni nga koy jëfee maanaam di ko won nit ñi di xam ni muy jëriñ su ko defee ñoom itam ñu mun a jëriñu ci xam-xam boobu waaw yal na yàlla dimbale ñu yal na yàlla aar ñu yal na yàlla barkeel ñu yal na yàlla musal ñu ci musiba ak balaa musal ñu ci seytaane musal ñu ci lépp luy lore yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yal na yàlla may ñu fan gudd ànd ak wér may ko suñuy njaboot may ko mboolem mbindeef bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk yépp ñi seetaan Dunduk Ceddo chaîne bi yal na yàlla may leen jàmm yàlla aar leen yàlla barkeel leen jërë ngeen jëf alhamdulillah ñu gërëm suñu njiit di Baye Baba Baye Seydou Sy di ko gërëm di ko sant di féddale suñu coloré moom di fësal suñu kontante ñu moom di fësal suñu mbégte ci ànd bi ñu ànd ak moom am na yàlla may la jàmm ak sa njaboot yàlla barkeel suñu waaw salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf jërëjëf Baye Siré kàddu yi leer na am na solo macha allah kon jërëjëf yal na yàlla sàmm yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Baba ya rabbi li nga wax ne rek xam-xam bi moom dañ ko war a jëfee te waruñu ko yéexee waaw parce que temps bi daf ñoo tànc kon loolu lu am solo la wax nañ aussi ci xam-xam bi nga xam ne dañ koo war a wax ba noppi partager ko waaw wax na ci xam-xam bi nga xam ne ñuy dem ci yàlla aussi xam-xam bi nu am ak ñu ko war a doxalee kon daal wax ju ubbeeku la wax ju yaatu la ku ci nekk rek mën nga cee tibb dégg nga jëriñoo ci te du jeex waaw kon daal yàlla nañu yàlla sàmm yàlla defal na jàmm di la sant di la gërëm yow tamit bu baax a baax a baax ñi ngi sant Baye Seydou sant goo xam ni dégg nga am na fu mu tàmbalee waaye amul yemukaay kon yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla defal jàmm yàlla barkeel ay mbiram yépp ci li feeñ ci li nëbb xanaa kon dañuy yëkkati jataay bi rek waaw di ñaanalaat suñu mbokk internet yi yal na yàlla faj suñuy aajo yépp la ca feeñ ak la ca nëbb yépp yal na yàlla barkeel yàlla defal ñu jàmm sàmm nu làq nu fa yàq yëgul waaw fii te yàlla may nu xel mu rafet te yàlla may ñu xol bu sell may ñu tamit macha allah cër yu nangu yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal kon ñi ngi wax danañ dellusiwaat ci beneen jotaay incha allah ci macha allah ayu bés bii di ñëwaat kon ñi ngi ñaanal ñëpp yàlla faj aajo yëpp li ci feeñ ak la ca nëbbu ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ya rabbi ok jërë ngeen jëf incha allah ñu yendu jàmm barakumullah fikum
jewa mumima yipilita manyawama ndeke jewa mwaimima